beneen bi ci des ma tënk ko foofu soxna yi nga xam ne dañoo bëgg njaboot te amuñu ko ñoom tey mën nañoo jëfandikoo yeneeni anam ngir mën a am doom boobu ci la ñuy terminer ci la ñuy tëje mooy li ñuy tudde maraxu xamaam wala xanam maanaam juri kër yi xar ndawul xar boo koy togg di ko togge ndox nga xam ne defoo ci benn jumtukaay wala ndawalu pitax yi wala yu mel noonu wala ginnaaw boo ko toggee ba mu toll ci ñor diw googu ne ci kaw ñaay woowu di ne ci kaw cin li dañ koy tonni loolu ki ciy jël lu toll ci 250 grammes ba par bis bu fekkoon mënut am doom faaw mu am doom bu koy jël da koy permettre da koy may pour mu mën a am doom loolu ñu tuddee marax ci côté boobu maraxu danin wala xamaamin maanaam booy togg lu mel ni maanaam poisson maanaam pitax yii wala ngay togg lu mel ni ndawalu xar di ko togg ak ndox ak ni nga ko war a togge ba mu toll ci ñor am na diw guy ne ci kaw di laal mbàpp ci kaw diw googu boo koy tonni di ko dajale jigéen gi di ko jëfandikoo ki mënta am doom ngir ay lu ne ci yaramam diw googu day faj loolu diw boobu day bu ko nit ki jëf na koy permettre yaramam ferñeent yi mën a augmenter maanaam mën a yéeg énergie yaramam mën a yéeg ba su ndox miy jugee ci borom këram di ñëw ci góor day fekk maanaam mu augmenter maanaam mu activer maanaam énergie am yéeg butitu njurukaay gi ubbiku ndax ñàkk am doom foofu rek la nit ki mën nay sëy te doo am doom ndax lan walax njaan yooyu di ñëw di mbëkk duñ am buntu ndax énergie bu yaramu jigéen gi war a am ba foofu mën a ubbiku moo du am su boobaa nag walax njaan yi mën nañoo faatu surtout yu góor yi ndax wax naa ko ba tey walax njaan yu góor bu jigéen rek am yu góor yi tout le temps ñuy jiitu mais ñoom dañu am temps pour ñu dee dafa yomb mënuñoo xaar lu yàgg suñu jiitoo walax njaan yu jigéen ñoo ci topp ñoom ñooy xaar tuuti ab diggante moo tax lu ëpp jigéen ñi di ëpp wala nga am soxna muy am doom yu jigéen rek fekk na sa iksi boobu nga xam ne mooy war a agsi ci iksi jigéen gi walax njaanu jigéen gi ngir jigéen mën a am moom ginnaaw day xaar lu ëpp moom mooy fekk su butiitu jigéen googu di ubbiku foofu bu woyda bi war a dugg mu war a buuf walax njaan woowu ubbiku ndax góor rek moo am walax njaan bu x ak walax njaan bu i maanaam bu góor ak bu jigéen góor a ko am jigéen bu jigéen rek la am mu x rek la am góor moo am x ak y jigéen am x ñaari walax njaan yooyu ne bu ñuy dëggee di ñëw walax njaan yooyu bu ñuy dëggee di ñëw bu góor bi moo jiitu même bu agsee moom bu xaaree tuuti ci fi mu war a dugg amul bunt moom day faatu bu jigéen ba des bu jigéen moom nag bu xaaree la mu war a xaar ubbiku day faatu kon ñàkk am doom foofu rek la énergie bii may jigéen nag ngir loolu mën a jàppandi ñaay woowu ñuy jële ci bu ñu togg ndawlu xar wala ñu togg ndawlu pitax wala yeneen dundat yooyu surtout bu xar loolu lay dimbali ak yeneen yu baree bari kon loolu lañ ci bëggoon a jàngale ñu bàyyi ko xel ku ko jot tamit nga jotat ko kaneen ngir njariñ li gën a yaatu ñi ngi nuyu ñëpp di siyaare ñëpp di ñaanal ñëpp jàmm ak tawfiq te di ko sàkku ci yéen waaye daal ñu xam ne lii tax doom di am li ci ëpp ci góor gi lay aju lii tax góor a jigéen di am ci góor gi lay aju saa boo yoree soxna muy am ay doomu jigéen yu bari loolu ci yow la mais du ci jigéen gi moom waaw ndax yow yaa am ñaari walax njaan saa bu sa walax njaan bu jigéen x bi ñëwee fekk si x jigéen gi muy jigéen saa bu sa walax njaan bu góor ñëwee fekk si x bu jigéen gi muy góor loolu kon ci góor la aju moo tax alxuraan ne wala iza zakarikal unsa lii rek la aju waaw léegi nag jigéen bu fekkente ne tàngooru yaram aggul ci fi mu war a àgg mu am doom da koy jafe moom tamit ci kaw bu fekkee góor gi tamit wér na nga xam ne amul benn ndoxu siiti buy rey ay walax njaanam deretam amul jafe-jafe ngir togg ay walax ngir togg màndiyu amul benn feebar buy rey walax njaan yooyu tamit waaw ndax balaa walax njaan maanaam màndiyu day am quantité màndiyu boobu tamit dafa am fu muy toll
ngir ay walax njaan mën a judd. bu fekkee ne góor gi amul benn tawat siiti bu rax ci deretam bu mën a rey walax njaan yooyu, wala yaramam manquéwul ay ferñeent ki xeet yooyu ba mën a am man yu, saa bu amul doom rek ñaareel day fekk ne jigéen gi énergie bi war a dox ci yaramam ba mën a ubbiku ngir walax njaan yooyu mën a dugg foofu rek lay aju moom tamit. léegi nag lekk ñaay woowu mooy diw googu ne ci kaw ci bu ñu togg ndawalu xar wala ñuy togg ndawalu maanaam xëti, diw googu lu baax la ci pour jigéen ñooñu, surtout na bu koy def ci jamono yi muy door a set ci régal. te itam jamono yi jigéen gën a mën a gaaw a jëlee ëmb bu dee ci xam-xam, wax ma nag yi ñuy jàngale ci jamono jii moom nga xam ne moom doo xam lu mu doon ci li ñuy jàngale, mu dellu ci alxuraan, mu dellu ci science bi bu jiitu nga xam ne mooy xam-xam vrai dañ ko doon jàngale te yàlla rek tax. waxuma xam-xamu commerce bi am léegi ci hôpital yi, ci nit ñi, ci ñëpp nga xam ne pour lijjanti alal ak dajale koom-koom, waxuma loolu. mooy jigéen fi muy door a sete ci régal amul jamono bu gën boobu, te loolu yéen ñëpp xam ngeen wuute na ak li ñuy jàngale ci nit ñi. jigéen jamono bi muy door a set foofu mooy fi gën ci moom, bis bi njëkk, bis bi ko ñaareel, bis bi ko ñetteel, mooy premier jour, deuxième jour, troisième jour. foofu lu muy def ngir am doom rek foofoo ci gën. moo tax sunu boroom moom waxoon ne su jigéen ñi tolloo ci gis fóot deret bu leen jege, waaye fu deret ji fu ñu laabe nga xam ne deret ji deñ na amul xaar. fa izaa tataharna faatuhunna min haysu amarakum inna Allaaha yuhibbu tawaabiin wa yuhibbul mutatahhiriin nisaa'ukum harsun lakum faatu harsakum annaa shi'tum wa xaddimu li anfusikum ila axiril aaya. fu ñu sete rek aywa waaw. léegi nag alxuraan du jàngale ba noppi nag wala yonent bi alayhi salaatu wasalaam ñuy xaar njàngaleem kaneen wala waxi kaneen. lu waaye mën a wax te dëppwut ak li alxuraan di jàngale wala dëppwut ak li yonent bi di jàngale, seen jàngale moom dañ koy taxañ ba mu jekk ñu delloo la ko, sa waxi bopp la waaw. fa izaa tataharna faatuhunna min haysu amarakumullah inna Allaaha yuhibbu tawaabiin wa yuhibbul mutatahhiriin. faatuhunna kooku amul distance, mu baasaratan la direct. nisaa'ukum harsun lakum faatu harsakum annaa shi'tum. muy mel ni nga bay fenn mu ngi taw maral ndox rek la soxla, sotti rek. jigéen gi gis toll ci gis régal kenn du ko jege, mais fu régalam boobu jeexe nga xam ne deret ji éliminé wu na rek sangu daa war a sëy. mooy temps bi gën a gaaw bi gën a mën a activer yaramam ngir mu am doom. foofu organe yëpp ay ubbi ko. yeneen yi ñuy wax yëpp nag ngir wàññi njuru jàmbur yi ak ngir doxal seeni garab rek tax ñu di ko wax, may teguwul ci xam-xam. parce que lii la lislaam jàngale, te même science lii la jàngale, science bu wér, waxuma ne science su léegi bii. même ñi doon jàngal tubaab yi ci wàllu xam-xam ak ñi fi jiitoon di bind ci xam-xam, lii mooy position bi ñu taxaw, lii la ñu jàngale, amul leneen waaw. moo tax Seyd Alhaaji Malick Sy radiyallahu taala anhu ci wax yi ñi nga xam ne dañ koy sukkandiku ci ñoom ci diggante góor ak jigéen, ñuy jigéen bu xasee toll ci laab, waaw loolu sax day gudd. maanaam jamono bi muy door a laab foofu sax am na ci boroom xam-xam yi comme ne est-ce que sax maanaam góor jege ko yenn jege yi di ko nooy ndax wóor na, ndax foofu la jigéen gën a gaaw mën a jële ëmb. waaw laneen lu ñu la mën a wax lu loolu rek ña ko wax ñooñu seeni xalaat la, mais kenn mënu koo argumenté. jigéen fi mu gisee deret ba set organam yépp ay ubbiku, nay contrôler tàngooru yaramam. bis bu dee yokk rek nga xam ne foofu bu fi see mën naa am doom, même buy faju pour am doom foofoo ci gën, buy jël garab ngir am doom foofoo ci gën. lii rek la. ñu ngi nuyu ñëpp di siyaare ñëpp di ñaanal ñëpp jàmm ak tawfiix di ko sàkku ci yéen. in uridu ila al islah mastatatu ma tawfiqi illa billah wa salaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.